asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. bu yàgg ba léegi ñu ngi doon jàng ci xaaj bu jëkk bi ci mbind mu sell mi. xaaj boobu mu ngi tudd kóllëre gu jëkk gi ci français ñu koy woowe Ancien Testament. waaye ak nu ñu ko mën a tudde li nu war a xam mooy xaaj bu jëkk boobu moo ëmb tawreet saboor ak téere yonent yi. ni nu ko gise woon yàlla jëfandikoo woon na lu ëpp fanweeri yonent diirub 1,000 at ak juróomi téeméer ngir ñu bind téereb kóllëre gu jëkk gi. tey jii nag agsi nanu ci émission bu am solo lool ndaxte danu fas yéene àggale sunu tukki ci xaaj bu jëkk bi ci mbind mu sell mi. waaye bala nuy jàng ci saar wi ub téereb kóllëre gu jëkk gi danu bëggoon a waxtaan tuuti ci li nu taataanagum ci téere bu sell bi ca ndoorte la ba fi tey. dañuy fexe tënk xibaaru yonent yépp ci ñetti xalaat yu am maana. ci lu gàtt waareb yonent yàlla yu jëkk yaa ngi nii. benn, yàlla ku sell la te faaw mu àtte bépp bàkkaar. ñaar, doomu aadama yépp dañu réer te sànku ci biir bàkkaar. ñett, yàlla fasoon na yéene wàcce ab ramukat bu sell bu naroon a gàddul doomi aadama seen mbugaluk bàkkaar. loolu mooy ñetti dëgg yi yonent yàlla yépp doon waare. ci tënk nanu bamtuwaat ñetti tomb yooyule. tomb bu jëkk bi mooy yàlla ku sell la. ñaareel bi, nit dafa selladi te amul menn pexe ngir musal boppam ci dooley seytaane ak bàkkaar. ñetteelu tomb bi mooy yàlla am na pexe ngir sellal bàkkaarkat yi te musal leen ci àtte ba, te pexe moo ngi ci almasi bi naroon a ñëw. yow miy déglu tey ndax jàpp nga bu baax ñetti dëgg yooyu? ndax dëgg yooyu jàpp nañu la? ndax gis nga ni yàlla selle? ndax ràññee nga ni say bàkkaar rëye ci bëti ki la war a àtte? ndax xam nga ne yàlla am na pexe ngir sellal la ci say bàkkaar? ci lu wóor yàlla ku sell la te nit selladi. gisoon nanu ñaari dëgg yooyu ay yooni yoon ci sunuy gëstu ci mbind mu sell mi. sellaayu yàlla taxoon mu sàkk safara sudul fay mukk ngir seytaane ak képp ku ko topp. sellaayu yàlla taxoon mu dàq aadama ak awa toolu àjjana bés ba ñu lekkee ca garab ga ñu leen tere woon. sellaayu yàlla taxoon mu sant doomi aadama ñu rendi ay mala te lakk leen ni sarax suy muur bàkkaar. sellaayama taxoon it yàlla nanguwul saraxu kayin. sellaayu yàlla taxoon mu far bàkkaari jamonoy nooyin ak mbëndum ndox. sellaayu yàlla taxoon mu tawloo safara ci kaw waa sodom ñoom ñi doon bànneexu ci bàkkaar. te it sellaayama taxoon yàlla sàkk bés bu muy àtte àddina ci njub. déglu leen li yonent yàlla yi bind ci sellaayu yàlla ak sell dig nit. ñu ne, yow borom bi yaay aji sax ji, say bët dañoo sell ba mënuloo xool lu bon te mënuloo dékku bàkkaar. waaye nun ni ku am sobe lanu mel nun ñépp, te sunuy jëf yu jub yépp xasaw ni sagar yu tilim. kon nag bu fekkee ne nii la yàlla selle te nit taqe noonu sobe, kan moo mën a mucc? naka la doomu aadama mën a texee laaxira ci jataayu yàlla ju sell ji? nan lanu mën a mucc ci safara sudul fay mukk? tontu laaj boobu mooy ñetteelu tomb ci xibaaru yonent yi. ndaxte gannaaw ba yonent yàlla yi waaree ni yàlla selle ak ni doomu aadama sellade, dañuy gis ni ñu doon yëgle it ne yàlla moom ci boppam am na pexe ngir sellal doomi aadama ci seeni bàkkaar. loolu mooy waareb yonent yi ci tënk. loolu mooy xibaaru téereb kóllëre gu jëkk gi di Ancien Testament. li gën a neex ci lépp li xewoon ci toolu àjjana moo di bés bu jot bu ker gi seddee, yàlla moom ci boppam doon na jaar ca tool ba ngir waxtaan ak nit ki mu bind ci melokaanam. lu tax yàlla daan gane si nit ki? ndaxte ni nu ko jànge woon ba noppi, yàlla bind na nit ngir mu mën a bokk ci moom, waxtaan ak moom te bég ci diggante bu neex ak moom ba faaw. ca digg tool ba yàlla defoon na ca ñaari garab yu am maanaa. genn gaa nga tuddoon garabu dund gi, ga ca des garabu xam lu baax ak lu bon. yàlla def na garabu dund gi ca tool ba ngir fàttali aadama ne dafa bëgg nit bokk ci dundam gu dul jeex. ci lu jëm ci garabu xam lu baax ak lu bon nag, yàlla def na ko ca digg tool ba ngir nattu aadama. déglu leen li mbind mi wax.
yàlla aji sax ji sant aadama ne ko man nga lekk ci garabi tool bépp waaye bu lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon ndaxte bés boo ci lekkee keroog faaw nga dee. bi yàlla di sàkk àddina si ak lépp li mu ëmb seytaane ngi doon seetaan. bi yàlla joxe aadama ndigal li ci lu jëm ci garabu xam lu baax ak lu bon seytaane ngi doon déglu. te yemul woon ci seet ak déglu rekk wante doon na rabat pexe ngir nasaxal jëfi yàlla yépp. seytaane façon na yéene fiir nit ñi yàlla sàkk ngir ñu moy ndigalu yàlla tàggoog yàlla te sànku. kon am bés aadama ak awa taxaw ca wetu garab ga yàlla tere woon seytaane ñëw ci melaw jaan tàmbali wax ak ñoom. noonu mu ne jigéen ja ndax yàlla wax na bu wóor ne bu leen lekk ci genn garab ci tool bi. ndax dégg ngeen bu baax li seytaane wax awa mu ne ndax yàlla wax na bu wóor ne bu leen lekk ci genn garab ci tool bi. ndax gis ngeen li seytaane bëggoon a def dafa bëggoon a sol ci xelum awa ay sikki sàkk ci kàddug yàlla gu wóor gi. moo tax mu ne ndax yàlla wax na ndax yàlla wax na bu wóor ne. ba tey seytaane noonu lay def day xeex ak kàddug dëgg gi ndaxte xam na bu baax ne kàddug yàlla am na doole ngir futti ko te werale ay fenam. léegi nag sunuy maam Adama ak Awa dëddu woon nañu yàlla aji sax ji lekk ci doomu garab gi mu leen tere woon. te ni wolof yi waxe ne musiba du yem ci bopp boroom noonu itam kàddug yàlla dafa wax ne kon nag bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina indaale fi dee te dee daldi law ci nit ñépp ndaxte ñépp bàkkaar. nu bañ ko wala nu bëgg ko loolu la. kéwal du tëb doom ja bët. man ak yow ak nit ñépp ay bàkkaarkati judduwaale lanu te faw nu dee ndaxte ci aadama lanu soqi ko. moom mi ñàkkoon a dégg ndigalu yàlla mooy sunu maam te nun ñépp ko niru. kon bopp bàkkaar bi nekkoon ci aadama moo law ba ci nun mel ni jàngoro ju bon juy wàlle. waaye nag yaakaar jeexul ndaxte kàddug yàlla nee na tamit jàddu kenn nit ka rekk moo waral yàlla daan ñépp. noonu itam jëf ju jubu keneen nit ka rekk moo ubbi bunt ba ñépp mën a jub ci kanamu yàlla te am dund gu bees. mënunu ci dugg léegi waaye ci njàng yi di ñëw dinanu gëstu ci mbirum yoonu mucc woowu yàlla tëral ngir bàkkaarkat yi mën a jub fa kanamam. mbokk yi loolu moo doon seen émission yoonu njub. beneen yoon fas nanu yéene wéy ci saar wi ba gis lu xewoon gannaaw ba aadama ak awa jàddee yoonu njub topp yoonu njubadi. jërëjëf ci déglu bi waaye nu ngi leen di fàttali ne njàng yi nu def yépp am nanu ci ay kaset. su ngeen leen bëggee am bind leen ñu wax leen nan ngeen di def ngir am leen. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen def seen xel ci li mbindi yonent yi jàngale bi ñu naan bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina indaale fi dee te dee daldi law ci nit ñépp ndaxte ñépp bàkkaar.